L'heure est grave. Toc len sen bir kër yi. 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 Buñu kadi yow ci bile xex nañu set. Jema xex jangoro ji ngir mu jeex. Nit ñangi de de yak fagaru be ko waral. Hôpital fess nit ñi téwando ngir yalla jappalel sa bop ar askan way moy dul di jofé li lori bakkan ye digi bay téré yi ar sa bop ar ñi la wër mbolo moy dolé yermande fu ñu jëm askan bi jaxlé nañu xamuñu fu ñu jëm bi jangoro lam def aduna bi mu duggé suñu réew la ti tangé fess dal ci xoli ndax lu ñu umpele ay lora ñembe nañu top diglé yi té bay téré yé moy li ga ah na mbédé mi vidé ñu tok ci kër yi raxasal loxo té maytu mbolo e coronavirus du fawu kay mën nañ ko xex jël matu way hé défal sa walu té maytu mbolo bu la dalé nga nang ko mën nañ ko dak mu joggé fi ak deglu nak maytu téré yi bay dajalo muy yo mën na bokku ci likoy yokuté yi nañu samonté diglé téré yi médecin yi té di ci wé mën nga ko am do ko xam nañu tok ci kër yi day li gan dëri grave na ko nek jox xépi def ko yeufu bopam yaw té ya xalé yi ñu baña wëri corona ni muy walé gaw na té bari si sa té auto yi mën na ko testé covid 19 musiba la ci marché yi raxassé loxo fa tolluma woor bo gisul lo xam démal wa kër docteur
ande biir